sortie médiatique bi. deuxième bi mooy il veut et il peut revenir à Ya Moussa en 2029 parce que il est en train de donc livre bi. oui soo yóotu fauteuil Nations Unies. yaa ngi ci amaat gis na tamit beneen mission. mu yóotuwaale 2029. pour Chef. def kàmbagam. def kàmbagam non attends Macky Sall kàmbag en 2029. mën na ñëw sax avant 2029 mën na ñëw ay 2026 mën na ñëw Sénégal avant wala élection locale 2027 yi. mën na wàcc mën na ñëw parce que peuple bi ñu jiite peuple bi ñu nekk Ya Moussa peuple bii la kenn jarta faral sénégalais mooy ku nga xamante ni. non li ñu daj ba teg fi ñi fi nekk nag xanaa nag ci diggante bi àggaguñ 2029 ñu bëgg changement yi nag Arouna déedéet xanaa. Ya Moussa sénégalais moo lay sénégalais bi moo lay saagat léegi 5 minutes après. mun la baal ma wax damaa juum. moo lay wax léegi yaa baax 5 minutes après mun la yaa bon ñun nous sommes un peuple émotif nous sommes dans les sensations et sensibilités. non xanaa nag nous sommes dans le paraître xanaa nag ñemoo ñu xëy nag mel ni Macky daal dara mosu fee xew quoi. Abdoulaye Wade bi mu ñibbisee lan lañ doon def nit ñi dañ doon xëm di jooy di daanu si la ko Ahmed Aïdara jëli aéroport. fii la ñu fekk. du danoo bloqué VDN bi kenn mënul woon jàll. fii la ñu fekk. Abdoulaye Wade ñëwam boobu noonu moo raw bi Sénégal jëlee Coupe d'Afrique les gens tombaient syncope ñii di xëm ñii di yuuxu ñii di jooy ñii di daanu fii ak sous peu laa la wax. Macky Sall bu ñëwaatee akay boobu la ko Sénégalais defal. ñii lan xamul fu leen di classé ci ban spécimen wala ban type d'homme lan leen di dugal dara safu leen dara ñoru leen aussi donc waa ji xam na loolu il joue sur ça moo tax mu dem H5 motivation il commence à faire le développement personnel la motivation commencé di am sensibilité bi di tendre loxo di defaale ay messages codés ci son boobu noonu pilan pampan di tàllal loxo la sympathie des Sénégalais ce sont ces mêmes Sénégalais qui vont lui dire venez de venir muy beneen loolu la xam moo taxit il communique sur ça mooy deuxième analyse bi troisième bi mooy un des deux wala les deux à la fois bu jàllul parce que Sonko du ko ci bàyyi 2029 déedéet Macky mérité wul loolu mais Macky moo empêché Karim Wade nekk candidat moo empêché Khalifa Sall nekk candidat moo lobby ak Idrissa Seck fekk ci ko ci lobby bi mu bëggoon sacrifier Ousmane Sonko bu nooyoon bopp heure bi mi ngi ci kaso bi wala ñu rey ko mu dee ñu baal ma ci kàddu gi wala dootu ko fekkeeti wala kenn waxatu ko il a fallu que sénégalais yi jug ni ko du fi amee muy jàpp di tëj ni mu ko neexee ku ko neex mooy nekk candidat mu dem fi élection ak ay candidats yu nga xamante ne ay ma toj ko rajax dóor leen ñoom ñëpp romb leen dem yoonam toog ba mu nekk ni Covid daa amoon quoi daal di yokk mandat maire yeeg autorité locale yëpp mu yokk seen mandat mu yokkal leen ay 2 ans ci ay maires yi nga xamante ni surtout man fee ma dëkk Pikine Est ay maires yi nga xam dañuy xëy soo ba ngoon di nelaw ñu xëy yokk ñoom ñëpp seen i mandat ci lu ko neex mais kooku boo ko seetaanee moom it mu ñëw 2029 wàcc fi daagu ci biir dëkk bi nu mu ko neexee dem ñëw nekk candidat dóor la élection ñëw toogaat fi mais en un bon politicien qui suit la logique de Machiavel loolu doo ko nangu moo tax mu nekkaat beneen problème léegi bu jotul ci yooyu parce que Trump mën naa toj mën naa tas ONU mën naa xëy rek ni ONU tekki wa dara bu jàllul ci yooyu mais il va jouer le rôle de sentinelle day nekk benn numéro 6 benn Lamine Camara day jël te joxe mooy man maay trait d'union bi entre le monde occidental ak l'Afrique c'est moi qui joue le rôle voilà j'ai le bon samaritain tout passe par lui su ko fee bu boobaa bu ñu ko xañee 2029 bi mu def benn pression bu fekkee il a ce pouvoir là il va faire pression sur l'État affaire lépp lu waroon dugg luy am luy financement luy dolleeku luy investissement mu teg ci tànkam wala mu xañ ñu ko def ko affaire politique mu ko fekk mu metti ci ñun su ko fekk sénégalais nii yéen tekkiwu leen dara ñi ngi leen fal mënu leen rek leen dund beeg lekk geeg naan gi ainsi de suite donc moom mi ngi ci benn logique politique bu nga xamante ni bu dee politique yeggul àllaaxira li olof di wax naan politique affaire àdduna la yeggal àllaaxira wax jooju ay waxu jaaxaan la bu dee yeggul àllaaxira mën na lii muy def nii politique may na ko bu dee looy def yaa ngi ciy seet sa borom du baax de. mbokk yi ñu woyee le livre Macky Sall bi l'Afrique au cœur alors analyse de fond bi parce que bëri na sujet yi mu abordé ci livre bi ñu gis sortie médiatique bi nga xamante ni tudd nga léegi canal bi nga xamante ni moom la jaare moom sax boromu H5 motivation am na lu ko métti ci réaction sénégalais
jël na ci wàllam xam naa di nga ci am sa décryptage mais le fond de l'ouvrage c'est vrai que am nga luñ ci junj ci ay motivation am ci fi mu teg bëtam ci li ko tax a jóg exclurul Nations Unies exclurul 2029 di kat Sénégal enjeu yi nga xamante ni tey jii moom la Afrique di dund ndax tamit ëllëgu àddina ñu ngi séntu Afrique daal ci jouer partition wala sax Afrique nekk leader ci li nga xamante ni moom mooy ëllëgu àddina ban analyse de fond vite fait laataa ñuy ñëw ci yenn point d'actualité nga xamante ni sortem bu mujj gi laal na ci Sénégal gi nga xamante ni jiite na ko liñ koy tuumaal ak it surtout ci wàllu justice parce que tey Macky Sall ñu bëri jàpp nañu war ta mën a rëcc quoi et que ni mu nekkee à l'étranger ni mu nekkee bitim réew dafa mel ni nguur gi am na ci responsabilité ndax waxtu wi waroon naa fekk Macky Sall wax dëgg fa yàlla mu ñëw ci kanam yoon ngir wax ñu responsabilité am ci fukki at ak ñaar yi muy jiite. bon ñaari bu dee fond bi am naa ci ñaari gis-gis benn bi mooy il plaide pour l'Afrique meilleure il parle d'énergie il parle de changement climatique bien vrai que loolu musul am il parle de devenir il parle de gestion il parle de jeunesse il parle de ressources il parle d'avenir mooy il plaide pour l'Afrique la ma ca waxoon rek laa ciy waxaat ba nga ca tolloo waxoo ko woon bul bàyyi ba mu weesu aussi nga ciy wax donc voilà même bu dee la mu ca wax dëgg la te leer na te ku ko dégg xam ni dëgg la aussi mooy heure ba mu ko waxee safewul beneen bi mooy dafa jox baaraamu tuuma rapport FMI bi à l'État du Sénégal man ma jàpp ni lan moo koy empêcher moom FMI ci boppam FMI nga xamante ni mooy trait d'union bi dox ci diggante Macky Sall ak Diomaye génn leeral ni falsification yi am na que gouvernement Macky Sall dafa def lu ko neex mais FMI moom it bu mu toog ni pat moo tax gis nga. en tout cas Macky weddi na. waaw moo tax Macky nee na moom c'est un non-sens que ce nouveau régime ci li ñu wax ne il y a dette cachée nee na loolu mënta nekk c'est un non-sens léegi nag par rapport à cette dette cachée da nga jàpp de FMI fi mu ne nii moo war a. moo fi sës nit ñi wax leen lu leer. moo fi sës. mais FMI ci kàddu mi mujj jox na dëgg régime bi fi nekk mais ku dem ci rapport Cour des comptes bi mais il y a eu de la dette boo xamante ni Sénégal contracté na ko mais hors cadrage aussi. léegi mais comment est-ce possible. aussi xanaa xamoo looloo tax ñi doon wax ñoom Sonko ak Diomaye juuti lan jàng ak dagg quittance man leen juum ngeen même bu dee juuti la ak dagg quittance. kenn daaxu leen calculer xam nga ci loo leen di nax de waaye du ci xaalis. ak ay documents ak falsification ki rapport yooyu noonu. mën nga leen nax ci lu ne bu mu des loolu de sama yaakaar. saay-saay gi FMI saay-saay ak doy waar gi du doy waar moo tax le gouvernement actuel est en train de les contourner di wut yeneen voies et moyens yu nu mën a am xaalis yu bokkul ak FMI li ñuy lebal mooy diaspora bon bi. ak le fait que ñuy dem ci yenn secteur privé yi. xaalis bi na ameloon nit ñi. ñu defoon ko seen poste ñu mën ko génnee delloo ko ci trésor mu nekkaat yeneen moyen ak taxes yeeg impôts yi nga xamante ni ñi ngi koy jël ci yenn usines ak yenn entreprises ak yenn sociétés yi. yu mel ni ñoom Wave ak Orange Money voilà ku ne di contribuer léegi. su ko defee yow boo waroon leb FMI 3000 milliards 1500 yi sa réew mën na ko génne parce que moom bu lay lebal da lay conditionné danaan la temps laa la mën a lebal. ci durée bi laa la koy lebale. période bii nga may fay ci nii nga ma koy fayee. taux bii laa ciy teg soo ma ko fayewul ci nii dette bi nii lay toll te boo may fay bu ma delloo këyit. yàlla FMI ñoom bu ñu jox këyit la ñuy jox de këyit bu ñu imprimé ba yaa Moussa. ñun bu ñu leen di fay du ñu leen delloo këyit bu leen di fay ay or ki diamant ki zircon. ak ki pétrole ki gaz lañ leen di jox. exactement moo tax ma ni il faut sortir du franc CFA même s'il faut allier avec AES. ñu trouver benn monnaie bu nga xamante ni monnaie sous-régionale la entre ñun 4-5. bu la neexee sax ñu tuddee ko gaal. wala ñu tuddee ko Sahel wala ñu tuddee ko Sahara mais ñoo am quelque chose bu nga xamante ni mën nañ ko garantir xaalis xam nga la moo koy garanti. ressource naturelle. ok wala minière ñun am nañ pétrole am nañ gaz am nañ zircon am nañ diamant am nañ fer ba pare Mali ak Niger ak Burkina am nañ uranium am nañ or. donc mën nañ garantir suñu bopp xaalis. moo gën ñuy wéeru sur les accords de Bretton Woods yi nga xamante ni ñoom John Maynard Keynes ñoo ko xalaatoon. en pleine guerre mondiale ñu def la conférence de Bretton Woods après jóge fa avant